يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. asalaamaaleykum waa Touba ca kanam nooru daay bi jiitu social ñu ngi nuyoo tey siyaare nuyoo beeg siyaare ñu ngi koy tàmbale ci Serigne Moutalla jawriñu social bi ñu ngi koy nuyu lu bari te di ko siyaare parce que yéen jébbal nag liggéeyub soxna Bintu Mbàkke ànd koog jàmbaari Sëñ Touba yi mooy lii ci oto bi bari waaye moo tax mëneesu ko wàccee ànd koog mbooloo yu yendu këram nag defar ko fa defar mujj ayib yun ñaw a ngi ci yun ñëwutan ci yëree góor yëree jigéen ay dàll dara manqué yu daal junni yëre la ak yëre yu ñëwut moo nekk nii wala ci enveloppe 250 000 ak xeeb ko nag ànd koog jàmbaar yi nag te xaaj bi nag ñëwuñu waaw di ñaan suñu borom nangu liggéey bi rek tan fekk ko te tal ko fekkwaat ko ay déwén ci barke Sëñ Fall. di ñaanal waa Touba ca kanam gépp góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla na suñu borom guddal seeni fan te leen tàmbali yàlla nañ ko yeggale ba suñu sët di ko def soxna Bintu nag ñu ngi koy ñaanal fan mu gudd waan ak wér ndax moo ñu dugal ci Touba ca kanam ban ma ne liggéeyal Sëñ Touba waaw yére yi moom ku ne gis na ko waaw 1000 yére la ak 250 000 kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal te moom ku ko gis rek xam na Touba ca kanam rek ko ñor suba ngoon guddi bu ne mu ngi ci yitteem yëpp ci la ko def. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa Touba ca kanam ci njiitul Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Fallilou ak Serigne Abdoulahad Abibou ak Serigne Takko ñoo leen di nuyu ci turu commission sociale waaye ci njiitul Serigne Mourtada Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu social bi di ñëw di sant soxna Bintu bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéeyu commission sociale ndax soxna yi mu fi yebal indi nañ fi yére yu bare lu toll ci ay junni yére ak xaaj bu takkoo kon nag soxna Bintu ñoo ngi lay sant bu baax a baax ndax yow lépp lu Touba ca kanam masa woote rek yaa ci jiitu rawatina commission sociale bi kon ñoo ngi lay sant di la gërëm taxawaay bi moom mboolem ku yëngu ci Touba ca kanam rek xam nga ko mooy biir réew mi ak bitim réew kon daal ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Touba mi tax ngay liggéey yaa ak mbooloo mi nga àndal yëpp mu nangul leen ko te laqal leen ko fu yàq yëgut ci barke Cheikh Saliou Mbacké. يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل.